asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu ji rafet na ci lépp. li ñu ci gën a taamu nag mooy ku ca wat, li ñu ciy tere tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma defal dund gi mu nekk ndollan ñeel ma ci wépp yiw, yàlla nag ma defal faatu mu nekk nooflaay ñeel ma ñeel wépp ay. allahumma jaalil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayr wa jaalil mawta raaxatan lii min kulli char. xadiisu bis bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na man ixtakara fa huwa xaati, ku jàkkarti aji mooy yàlla la. maanaam mooy koo xam ne day jënd marchandise mu jëm ci wàllu lekk walla leneen denc ko ba njëg li seer mu génne ko di ko jaayaat. xaddis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin.